salaamaaleykum wa rahmatullah yéen waa seen groupe Kenal Ahmadou seen mbokkum taalibe Mor Sall moo leen nuyuwaat bu baax a baax leen ziar te wax na ñu ngi ba tey ci yoonu géej gi tey ñu nekk ci 10 safar war a àggale ba tey fi ñu toll woon ci yoonu géej gi démb ñu ngi toll fi Serigne Touba ñëwee ci bu ñuy wax Libreville ñu wax la ay xew-xew yu bëri yoo xam ne jot na faa xew bokk na ci biñ ko tàbbalee fi nga xam ni ab camp la boo xam ne ay mandikat dafa daje woon ak ay toxkat ak ay moykat yàlla ñuy jël seen sàngara jooju ak seen tox moomu kat di ko defee ci kanamu sëñ bi sëñ Tuubaa nag ni muñ na ko ndax nee na booba am na ay malaaka yoo xam ñoo nekk ci jaam bi ñu raqib ak atid ginnaaw ñoom ñoo mën a muñ loolu kon moom war naka am ñoom wax na la démb tamit ne la ba tey ci Libreville googu ci la suñu borom dogale ahlu badrin ñëw fa def ab délégation ñëw foofu nekkan fa ngir tiital noonam yi ndax biñ ñëwee yor ay fas yoo xam ni kat kenn ku ne mi ngi yéeg ci aw fas yi taxaw ci jaww ji ñoom ñu sol yére yu weex kaalaw ba tubaab bi gis ko tiit lool ni ko bëgg a nettali waaye nag waqat sa alahu baadul ulama an sababi zuhuri ahli badrin lahu fa qaala irhaban aada waaye nag maanaam ahlu badri ñoom biñ ñëwee foofu dañoo ñëwoon ngir tiital tubaab ya ñu laaj ko ba xam nit ñi la am malaaka yi ñu nit malaaka yi la am ku ko laajaat ba tey ni ko ba xam rasulullahi ànd na ca mu ni waaw moo leen jiite woon wa qaala huwa raisuhum waaw rasulullahi moo jiite woon armée ba ñu ñëw keroog muy ay xew-xew yu yéem yoo xam yëpp mi ngi xewee ci Libreville bokk na ci tamit ndax yaa ngi gis mu naa yasarali mu naa la daal Libreville maa xaad li maa xaaba an kulli wali li qaad ahli badrin usuda man zaxzaxal wa ashiya wal xasuda yaquudu li xaysu akula allahu tabshira la ilaha illallah lépp ay xew-xew yoo xam ne yéeme na lool ca mi ngi amoon pare ñu wax la Libreville bokk na ci ba tey ci natt yooyu nga xam teg nañ ko fa roq fi nga xam ne boole woon nañ ko fa ak aw nag moom sëriñ bi muy roq bu sew lool jël aw nag woo xam ni soxor na lool maanaam nag woo xam ne du màggetu nag maanaam waxambaane la bu doon wax nii maanaam dafa toll ci digg dooleem ndax wa zakara annahum jaaluhu fi tariqin dayiqin wa atlaqu alayhi baqaratan aadiyatan qaala fi ibaratihim wa hum waaqifuuna yanzuruna ilayya wa zannanu annaha taktubu alayya falamma danat minhu taarat ka annaha la ajnihatin wa haadihi baqaratu hiya allati yazkuruha naazim ba'da xawaariq abdullahi saliman maanaam ci misaal ba daal mooy biñ ko jëlee dugg ko ci ab ruq boo xam ni dara xaju fa lu diggam moom nagu kese ñu bàyyi nagu ngir mu war a daw ngir mbëkk si ko waaye ñoom ñi nga xam ñoo ko waroon nag yi ñoo nga toog fañ toog di tàccu naan nañuy xool nan la ko nag bi war a faagaagal moom sëriñ nan la ko war a faagaagale waaye suñu borom dogal na loolu mujjul am ndax Abdullahi Salih ibnu Xambar al-Xasimi wax na ko nee na bikrun min al-baqari ahlihi taa'iratan fil jawwi xattaa tawaarat fawqa tayaara nee na bikrun nee na loolu kat aw waxambaane la min al-baqari ahli ci nag yi nga xam waxambaane nag la biñ ko bàyyee mu ñëw nag suñu borom dafa yéen Seydina Jibril mus fàdd nag ba mujj naaw taa'iratan fil jawwi xattaa tawaarat fawqa tayaara maanaam ci misaal bi Seydina Jibril ñëwee ba faagaagal ko nag wi kawe na naaw na daal ba gën a kawe liy naaw ci jaww yi kon nga mën a déggee foofu ni biñ ko sànnee nag bi daal faagaagal na ba ñoom pexe bi ñu bëgg ñu sëñ mujj ngam te loolu lépp mi ngi amee woon fee ñu wax Libreville kon xam naa ñu yem ak yéen foofu bu subaa jàmm incha allah ñu fas yéene àggal desal ci foofu ci barke ñu ngi ñaan ñëpp jàmm di ziar baax waa seen di ko di wax bu subaa jàmm incha allah